Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki and taxawu ñu wër di te yalla tax ak mbollem ko xamanteni mu ngi baye xel sama kaddu yi ma ngi sakku ci yeen ñepp ngeen partager audio bi te yalla tax ngir jami yalla yépp man ko jariño jamono bi xamnañ ni wave dafa dox arnaqueur yi dem nañ ci wave xamnañ ni doomu adama yu ci bari wave lañuy connecté wo sen xaliss ci wave lañ koy denc dañuy dem ci ben post transfert wala ben post bërepp bo xamanteni dañ fay jot xaliss ci wave buñu fa démé dañ koy dañuy tenter ben numéro orange buñu tenter numéro orange bi daldi jël numéro bobu nonu jox ko ki retirer wave ñu ne ko dañ portable simple lañ yor retirer ñu ko par code su ko defé koku day accéder ci sa compte waye wave dañ lay envoyer ben code de validation yow mi nga xamanteni yaay borom compte bi suñ la envoyer code de validation bi waji dalay wo téléphone arnaqueur bi mo lay wo su la woyé téléphone da nan la ku bax nga bal ma de dama don yonne sama rak khalis far yalla wave envoyer mujjum envoyer le code bi nga bal ñu rek jox ñu code bi su ko defé so len joxé code bobu non lu nekk ci sa compte bi dañ koy vider partager len ko te yalla rek tax ngir jami yalla yi mën ko jariño arnaqueur yi jogal nañ wave yeen ñi nga xamanteni nak yeenay am ay compte wave moy tandikul len arnaqueur yi xeyu ñu gontu ñu te lu way xey agressé tuñ ci mbedd mi waye legi dañuy agressé ci téléphone jamburi dimbali len ma ngeen partager audio bi ngir ñepp yew te yalla rek tax bu kenn nango partager code yoyu nonu kula ci woni la dafa joom ne ko demal ca kala ko envoyer mu defatal lako am len fulla sino sen xaliss dana dem li gëna metti nak moy liggey ba ngon jot ñu vider ko nga tok te ñi vider duñu xam xaliss biñuy vider ndax ordonnance ku waja sukurata ngi ci duñu xam ndax dépense ku xif amul lu mu lek ngi ci duñ ci xam dara ñom dal nañu am lijeenti wuñu yomal xiyam kon partager len audio bi ta yalla rek tax jere ngeen jëf